من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. من سر الفوز في دارين دون دارين فلا يفارق كتاب النور على الله فسر الفوز دارين دون فلا يفارق كتاب من سر الفوز في دارين دون فلا يفارق كتاب النور على الله بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. محمد من سر الفوز في دارين دون فلا يفارق كتاب النور على الله محمد رسول الله فلا يفارق كتاب بمثله خير علم بالرداء قرنا في الدارين فلا يفارق سر كونه في الحياة مثل غد ملازما بالرسول لا يسيدنا محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله Cerno borom daaru dunuru gaynde baati boole koog waaju ñu naa Demba Kebe Baba naa leen bambalaay fo bi idee boole koog waaju ñu naa Demba Kebe tubaaba naa leen bambalaay boole koog waaju ñu naa Demba Kebe Baba naa leen bambalaay fo bi idee boole koog
ñu naa dem Kébé tubaab naa leen Bamba laay Mam Cerno ba mu demee Ndar noon ba yër leetar ba nan leen garab wànqaas ya mooy tiitëreer ba ba mu demee Ndar noon ba yër leetar ba nan leen garab wànqaas ya borom Daaru ba mu demee Ndar noon ba yër leetar ba leen garab wànqaas ya mooy tiitëreer ba nan leen garab waaja nga naan leen dana fole di waqaade di jibuut ba sanu taal ba tasaare tool ba sanu taal ba tasaare tool nga naan leen dana fole di waqaade di jibuut ba sanu taal ba tasaare tool ba jibuut ba sanu taal ba tasaare tool ba leen dana fole di waqaade di jibuut ba sanu taal ba tasaare tool ba sanu taal ba tasaare tool ba Cheikh Babacar Thiergane Ndiaye Cheikh Mor Mané Mbaye Cheikh Ali Diouf Thiala Mbaye ñi lee ko dayaale Babacar Thiergane Ndiaye Cheikh Mor Mané Mbaye Ali Diouf Thiala Mbaye ñi lee ko dayaale keroog daleen na woo fi pencum Lambaay dana leen tàggale ay laxasaay keroog daleen na woo Lambaay dana leen tàggale ay laxasaay ba keroog daleen na boole sol ci buuru mel kenn ba jaangi Durbil daleen a boole ni kenn far ba jaangi dafa muy boot ci ay kobar di feeñal damu di boole doole yow amul far jàmmo di boot ci ay kobar di feeñal damu di boole doole ak yow amul far jàmmo mangana baleen Cheikh Bamba ma rendi murid yëpp manganaan ba manda Cheikh Bamba ma rendi murid yëpp manganaan ba manda Sëriñ Seexuna Lo Sëriñ Seexuna Lo jàmbaar la Sëriñ Seexuna Lo na ñëpp def ni ñu màggal Sëriñ Seexuna Lo bismillah yéen muridi looyeen yii dëkk ñoom rek déglu leen ma wax leen bismillah yéen muridi looyeen yii dëkk ñoom rek déglu leen ma wax leen man Abdou Niang woykatu gaayu baax yi gilim tukkal
deful lu gën sëf ngaaxi man na du ñaŋ woykatu gaayu baaxi gëléem tukkal deful lu gën sëf ngaaxi maa ngi weddi laati ku lëre ndax war ma ginnaaw lay feete bismillaahi maa ngi weddi laati ku lëre ndax war ma ginnaaw lay feete man Abdou Penda Seynu Ñaŋ diwaani jëwriñu Cheikh Moussa Ka fii Sodaani kóllëre bum gu yàlla rawloo sew sew simmiñu lawbe du ko dog lu ñaw ñaw kóllëre bum gu yàlla rawloo sew sew simmiñu lawbe dul ko dog lu ñaw ñaw te saa digg ak sang ba Sëriñ Seexuna Lo ak waa këram ñi mu defar ñu booloo fàttaliku saa dimbu ci ñoom dama war te ku deful nag la la war danga war ma jóg taxaw boole ngërëm ak cant bégal njabooti Sëriñ Maxtaar Bint ma woy fi seen daayira bi ñu tudde asidixu wal baraka ngir nim tedde ci ndigalal sang ba Sëriñ Seexuna Lo lii mu digal taalibe yi ñu mbooloo mu takku lañ di jaamu yàllaay julli ci yónnenam te moo di aw lay daayira bi turam mi lii muy tekki mooy si duxoona yi di sakkuy barke président ba mu di Sëriñ Asan Caam ma leen di jiite maandu lool te gëm daam Cheikh Hamidun Lo Sëriñ Hamidun Lo Sëriñ Hamidun Lo Sëriñ Hamidun Lo moo ki doomi baayam ñoom lañu jiital ci nay saf baayam Cheikh Modou Lo xalifa Sëriñ Seexuna Lo ku fi wuutu moo di Cheikh Matar Lo Cheikh Modou Lo xalifa Seexuna Lo ki ko fi wuutu moo di Cheikh Matar Lo lu mu wax ñu def ko lu mu waxul ñu bàyyi sax ci ndigal guddeeg bëccëg duñ tay jàpp juleeg ak a jàngal Alxuraan dañu saxoo ngir bëggam ridwaani durus xasaayid ak zikru dikkër suy jolli la ñuy fanaane ba fajar ñuy julli dañuy liggéey di joxe seen daaya namam ya daa def ba am ak wilaaya aw nañu ngir ma Sëriñ Maxtaar Bint awoon baraw góor ña di dëkk cant duñu werante bay xuloo ko soo duñu xëccoo ay daraja ka ñaawoo koo ci taseel yi mu yéene boppam la yéene ay moroomam ak ay mbokkam daayira bi koo ci taseel yi mu yéene boppam la yéene ay moroomam ak ay njabootam rafet ji ko waral ñu boole seen xol di bokk ay xalaat di boole seen xel makarimul axlaaxi moo am doole te moo du jikko yi ñu leen fi boole makarimul axlaax ñi ne bari ngor bari xam-xam te mën ta war ñi meeb dogal xam la ko war wuute wula kul yónni la dara du yóbbu aw fitam dara du tax mu ras bëtam du wet ba wàññi ak ngëmam maam Cerno benn jëmmu la maa bari diine bari ngor bari xam-xam te mën ta war ñi meeb dogal xam la ko war wuute wula kul yónni la
sa maam dara du yóbbu aw fitam dara du tax mu ras batam weetaay du wàññi ak ngëmam sa maam Cerno jenn jëmmu la aajo ju mat laa ko giseel diisoog ñam war a giseel lum la digal def na ko teel lum tere it lum bàyyi la sa maam ñeen fukki kilomètre yu wér la Cerno tooloo maa ko wër danaa ko wax waxiinu wér ngeen xam ni kooki kenn la sa maam ba mu xëyee Mbàkke Kajoor la romb jëbbu romb las jaari lu mu ñam warum faste booba teewru gottu la daarul manaan ak daaru minan am nañu teen ñëpp a ngi naan dootuñu naan ndoxi siyaan jaaraama seexawa balla jaaraama seexawa balla moo gor lu njak ca tak sasin gas lu burooji la sasin sanci ba moo di al sasin taariix a ngi bopp dëgg la moo toj si kóori toj kaloom toj jet mi génne fay ñaloom gaynde yewoon ca biir di boom mu dàqi leen tey jatti la samaam keroog la gor lu jàppur ngel gor dunku jàll du lu ngel ni gaañe wéy leen ba wullu mel ñuy gor ba tee ji jatti la samaam adiya ca des la toj koso ak lu mi dawri ca koso teewul mu daa di fetta su gaaña di gor ba koobel koobel la def Daaru Salaam waaju fa dëkke am salaam Amidun jom na nga ni kaam xam ni sa baay sedd na la fekkoon na Cerno gor lu pet ak dam lër ba lépp set ba gaaña dal ko dal bu set tey jii de lépp jetti la ku musa ñëw ak foo jóge maam Cerno dalay nangoo jige daa di lay wutal tool bu jigéen ni la dëkkal fee bayal noo mën a melit du la ñaaj loo mën a amit du la laaj te ku ko tooñ mu daaj la xamal la yàlla sàmm la du sas murit du wër di laaj idaaya maam Cerno du jañ du ñuddi mooy borom inaaya samaam du laaj te loo ko jox mu sant soo ko joxul bu la gisee ni pat xàmmeewul woon waa doola waag waa nguur wa ca la mu nar ku mooy mu wan la yoon wa taxawlu naa Seexuna al Basiir nag ñu defal kullu nasiir duniyaa ki laaxira bu wér Mbàkke sa baax gi jomb la bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah ginnaaw bi ñu sante yàlla bu baax a baax di jël ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax di wax jërëjëf Serigne Touba di sant Serigne Cheikhouna Lo mi ñu ci boole te mu waral lépp lu ngeen fi gis mooma duñu ca dara daf ñu ca sagal rek ak di ñu ko sagaloo waaye lépp mooma ndax bu doon suñu jëmm yi jàpp naa ne jaruluñ kenn jóg kon nag bu ñu gisee bu ñu wootee ñëpp teew ku ne teew ak yéene loolu xam nañ lépp moom la ñu ngi koy delloo bu baax di ko sant bu baax kàddu yi nag kàddu yi cant rek lay doon ak ngërëm ak ñaan ndax woote ñu wuyu la dafa yombut surtout woote ci lu baax ndax alxuraan boo ca demee sax yonent yi ñañ daan woo di leen dugal ci lislaam te lépp di seenu texe ëllëg dañ daan daw di leen du mooy yemuñ ca di xeex ak ñoom te ci lu baax rek lañ leen du woo sëriñ bi it gis nga wooteem bi ba ca njëlbeen ga ni mu bare woon ay galgala ki ay pakk te lépp ci njariñu nit ñi rek la leen doon woo kon woote ñu wuyu la ci lu baax dafa yombut kon alhamdulilah bañ leen woowee ñëpp wuyu si ñëpp am ci yéene ku ci ne taxaw ci taxawaay boo xam ne ni dafay kaw sax suñu njor cant yi nag ñi ngi ciy jiital suñu kilifa yi sëñ Cheikh Makhtar mi nga xam ne mooy kilifa kër gi di xalifa sëñ Cheikhouna di ci jiital it soxna yi ci kër gi nga xam ne ñoom la ñu xoole sëñ Cheikhouna muy soxna Awa Mbacke ak soxna Bintu ak mbooleem suñu kilifa yi nekk ci kër gi yëpp ndax suñu kilifa rek fi nekk bu cant yooyu weesoo ñuy sant mboolem taalibe yi rawatina daayira Fathul Manaan bi nga xam ne ñoo taxawee bis bii te ni ma leen ko waxe woon ba ma amee yéene yi taxawal daayira Fathul Manaan dara warulu ko woon lu dul gën a mën a liggéeyal Serigne Touba ndax Serigne bi rek moo ñu boole bu ñu xoolee li ñu boole dëgg mooy Serigne Touba kon nag bu la ay nit bu la Serigne bi booleeg mbooloo dana jaadu nga xam sa responsabilité boole leen ci dara lëkkale leen ba gën a mën a liggéeyal Serigne bi te ba mu taxawee ba léegi gis nañ lépp lu fi jaar résultat yi nga xam ne am nañ ko ci
muy ñeenti fan safar gi ñuy taxaw muy àddiyee borom daaru ji muy àddiyee yi jëmoon ci jumaa ji ku ne gis na taxawaay bañ ca am kon nag mel na ne jubluwaay bañ ca amoon suñu borom mi ngi ñu ciy defal tawféex kon maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax daayira bi ci seen taxawaay ci seen pasteef te ku ne xam na seen pasteef ci man ak seenub jàpp ndax jamono ni ñu wax ne noonu la jamono mettee te saa su ne rek ñi ngi farlu ak di taxawaay boo xam ne nii lépp lu ñu defoon dañ koy jëme kanam kon nag maa ngi leen di sant bu baax a baax di teg ci cant gi ci loxol maam Cheikh Thiam mi nga xam ne mooy président daayira bi di njiit li ak mboolem jëwriñ yi di leen sant bu baax a baax a baax di sant tamit waa kër gi ndax bis bi amaana buñ ci jàppe wu doon nii ñu jàppe mën naa bañ a mel nii ndax kenn ku ci ne da nga ko def sa yëfi bopp dangaa ubbi say néeg ubbi say saal yemoo ca ngay joxe sa alal ba pare summeeku di ñaq ci bis bi kon awma seen fay waa kër gi bu ma ne waa kër gi ñëpp a nga ca kon maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax di sant it jigéen ñi soxna yi nga xam ne ñoo doon toppatoo xéewal yi muy njabootu sëriñ Cheikhouna gi di taalibe yi seen taxawaay man dafa ma sax weesu ndax ay ku leen gis ñuy ay mag ñoo xam ne taxut ñu wér lool waaye ñetti fan yi yëpp ñu ngi ci kër gi ca waañ wala ñuy fanaan suba ngoon guddeeg bëccëg ba bis bi yéwén ni mu yéwéne te yaakaar naa nag bis buñ koy wax ca yéwén gaag yooyu ci ñoom la gën a bàyyikoo ndax ñooy toppatoo xéewal ya nga xam ne moom lañ fay jëfandikoo kon nag maa ngi leen di sant cant goo xam ne ni daal am na tàmbali waaye amatu bu yamukaay yéen ñëpp ku ci ne mën naa jaar sa tur waaye buñ tàmbalee duñ matal kon nag maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax di sant njabootu sëñ Cheikhouna gi yëpp di sant suñu rakk yi di sant mag ñi di sant suñu kilifa yi di sant nag mbooleem taalibe yi dañ ciy jiital magi taalibe yi ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ Cheikh ñu leen koy xoole ñoom ñëpp teew nañ yemuñ ci teew ku ci ne yëkkati nga la nga am def ci bis bi kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax di leen ñaanal ñu gën a yàgg ci kanamu njaboot gi di sant it daayira Sidqul Baraka bi nga xam ne mooy daayira kër gi gis nañ seen taxawaay taxaw nañ ci taxawaay bu rafet taxawaay bu mat sëkk di sant it diwaanu Serigne Cheikhouna Lo bi nga xam ne ñoo féete Dakar ñoom it ku ne gis na seen taxawaay ci jëwriñu sëñ Seydou Diouf seen taxawaay rafet na mat na sëkk it ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp daal bu loolu weesoo nag ndaje yu mel nii day ndaje occasion yoo xam ne nii dañ ci mën a dénkante suñ diggante ndax diggante taalibeekub sëriñ moom ndigal ak tere la bu ca loolu génne dara de sutu fa kon nag ndigal li loolu warteefu kilifa gi la mu digal ay taalibeem bu dul taalibeek sëriñ sax ak mbokkum jullitam daa war di laabire ak mbokkum jullit ba kon loolu yëpp dañ koy dugal ci ak laabire ak ndigal diggante taalibeekub sëriñ ndigal yi nag ndigal sëriñ Touba rek lañ leen di digal mooy fonk jaamu yàlla fonk liggéey moytu ak tooñ ñett ndigal yooyu rek du leneen yooyu rek la te yooyu ni ma koy waxee sëriñ bi leeral na yoon wi ndax nekkuñ fi di wëri lan mooy ndigali yàlla yi nekkuñ fi di xool lan la sëriñ Touba digle nekkuñ fi di xool leen sëriñ bi tëral na yoon wi leeral ko kon nag tegu ci te dox rek moo ci des te kenn ku ñëwee ci ñun buñ la joxoon ngay wax xam nga lan mooy sarti ab taalibe xam nga lan mooy ab jullit nan la war a doxee kon loolu rek lañ leen di soññ ngeen góorgóorlu ci seenub jaamu yàlla seen digg ak seen borom te xam ne borom daaru mi ñu di way fii sànq nett wax naa leen ko keroog nee na woon nit ki mënta jubóog yàlla suñu borom mënta ñàkk jubóog yàlla suñu borom mënta ñàkk jubóog ay moroomi jaamam te yàlla boo bëggee jubóog moom lim la digal lépp da nga koy nekk lim la tere lépp nga bàyyi ko te lu mu dogal mu neex la sa moroomi jaam ñi liñ am bàyyeekook ñoom loo am nangoo ko bokk ak ñoom te ku la ci tooñ nga jégal ko nee na doxin woowu ku ko am sa àdduna dana jag sa alaaxira jag te borom daaru man mooy suñu référence ndax sëriñ Seexu mooy suñu référence te mooy doon référence sëriñ Seexu ni ko jàngkat bi waxe sànq moo bari diine bari ngor bari xam-xam te mënta war nangub dogal xam la ko war sore wusi kuñ yónni ko yooyu ay qualité yoo xam dañ ko war di settantal di ko jàngat di ko dox di ko dunde buñ ko defee suñu taalibe dana rafet suñu njullit rafet ndax maam Thierno mooy modèle bi nga xam ne Serigne Touba da koo liggéey ba mu sotti mu teg ko ne murid yëpp xool leen ci kii diine ja dafa mat sëkk taalibe ga mat sëkk ngor ga mat sëkk kon ñuy jéem a seetantal yooyu te jéem caa góorgóorlu bu baax a baax bu ñu ko defee rek suñu doxin dana jag àdduna dana jag alaaxira loolu rek laa leen soññ kàddu yi moom soññee gi foofu rek lay tënk
ndax soññuñu xëy na lu jëm ci feneen soññ ci loo xam ne nii mooy defar suñu mbiri àdduna di defar suñu mbiri alaaxira rek la mën a doon. kon ñu ngi leen ci ñaaxaat bu baax di ci jiital suñu bopp bu baax a baax di wëlbatikuwaat daal di sant bis bi moom suñu xol dafa sedd lool li ci matoon a wax lépp sax ci cérémonie bi suba bi sëñ Mourtala Fadilu ñëwee lu ci bare bari wax na ko ñaan na kon nag mënta ñàkk rek ñu ñaanal mbooloo mi yeewi leen sant leen xam ne suñu xol sedd na ci yéen liñ doon xaar ci yéen def ngeen ba def ci lu kawe njort te nag ku def la war sëriñ bi moom am nag pay na ngeen seede ne seeni aajo yi ngeen am yëpp àdduna ak alaaxira sëriñ bi dana ko fay ndax bis bi yéenee ko lal ak ndigal te loolu rek mooy li fi nga xam ne fi la ñuy jaar ngir mën a am ngërëmal sëriñ Touba te sikkuwu ma ne képp koo xam ne nii ñëw nga cee xol bu sell jëf ci loo ci fas suñu borom dana ko dogal dama cee jaar ba pare nag doog leen ko wax looloo tax kon nag ñu ngi noonu maa ngi ñaan daal suñu borom faj aajo yëpp zahir ak baatin ku ci am soxla soo mën a tudd ak soo mënta tudd yàlla xam na ko dara ump na ko yàlla na ko faj maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñi teewaat ko at yu bari lool kenn bañ a manqué ci barkeb Serigne Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullah wala di am dal xasama wali amali xasama xaadawa taali suma ahmadu fadira sama wala di am dal xasama wali